Makka gi nga xam ne dafa juddoo fa la ko ak yonent feeñoo am lu néew ci ay jullit yu ko topp mu dem ba yàgg ñu di ko gàllankoor ak di ko fitnaal ba yàlla ni ko jot nga ndigal ci dem Madina gàddaay ngir fitna yu metti ak xat ca dëkk ba ak xatug ñam àndal ñu ne ko demal gàddaay Madina li mu nekk Madina lépp li gën a nekk yitteem ak mbooleem xare yi am mooy Makka kañ lay Makka yi ubbiku ba mokk ñëpp doon ay jullit ñuy dugg Makka aj dem masjidul xaram dem fañ bëgg a am fañ bëgg a dem lépp te dara du leen ci fekk nekk gi mu nekk ci xolam ak bëggam yàlla jékki-jékki ni ko yow yonent bi alayhi salaam yaag sa mbooloo mi nga àndal da ngeen tabbi Makka da ngeen aji da ngeen wër Kaaba ga da ngeen dugg masjidul xaram mooy Kaaba ga da ngeen fa julli te loolu su ngeen koy def aminiina da ngeen ciy ànd ak am kóolute lu am sécurité lay nekk dara du leen ci fekk kenn du leen xatal kenn du leen bundu xatal kenn du leen fitnaal muhalliqiina ru'uusakum da ngeen wat seeni bopp bu ngeen ajee ba noppi ñi aji Màkk xam nañ loolu wat ak jemp watu mooy nga watu am nel jemp mooy nga wàññi sa kawar ku wat ba noppi danga ku at danga ko def ku aj laa taxaafoona mu teg ci nii waaye su ngeen koy def du ngeen am dara lu ngeen ciy ragal yonent bi alayhi salaam yeewu ni gaa ñi ndigal ñëw na ndax yàlla su daa wax akub yonent ci wax yu la koy jaarale wax yu léeg-léeg mu ñëw yonent bi mu ñëw jaar ci Jibril mu ñëw indi wax yu waaye li ci ëpp day dikke itam ci gént boroom xam-xam yépp maase nañ ci ni géntug nabiyu géntug anbiyaayu ak mursalin ndigal wax yu la mooy lu leen yàlla jox ndigal ba ci yonent yi jiitu woon yépp yàlla ci wax yu lay dikk ak ñoom maanaam ci wàllu gént bu dee ci wàllu yu wala keneen ku dul yonent tey nit ku baax ku yàlla war a xamal ilham lañ koy tuddee yonent bi xëy dajale gaañ ni leen yàlla kat joxe na ndigal nee na liñ bëggoon tam tëñu may nañu ñu def ko dañuy dem Makka dañuy aji dañuy wër Kaaba ga te duñ ci am benn jafe-jafe duñu xeex duñu xuloo yàlla nooyal na lépp nañ dem gaa ñëpp waaj muy ci taarix loo xam ne boo doon waxtaane loolu doy sëkk waxtaan ci tey ak ya ca xew aj ga fa mu mujj mooy ñu nekk ci ay négocier yoo xam ni lu ko gaañe wax mu ne waaw fa mu mujj mooy waa Makka ñëw ba jub Makka waa Makka génn ni ko du ci dal xawma fooy dem waaye Makka moom tey doo fi dugg yaa ngi ñi nga àndal te fekkoon na yàlla wàcce ayo alxuraan wax ca waxam joojee feddali ko mu demee noonu mu demee keroog bi coow yi baree ba bari yonent bi daa alayhi salaam àndaatuk mbooloo ñibbi delluwaat Madina ñibbi ni kon bu déwénee ñu dellu si keroog am na ay jullit yu xataraayu ni ko yow naka la yàlla mën a joxe ndigal nit comme ñun rek bëgg a dox suñu diggante ak ndigal loolu du fi amee jug yonent bi di mocc ak di naxtaan ñenn ñi seeni xel jaxasoo ndax la ko jaxase mooy nan la yàlla mën a joxe ndigal ba noppi te li yàlla digle amul te dara téewu koo am lu dul nit lu dul ay yiifar yu dox suñu diggante ak loolu mu indi woon lu rëy waaye ndeke yàlla la mu wax yàlla lu mu bëgg lu mu wax loola mooy am waaye rawatina lu mu wax ab yonent alayhi salaam mu demee noonu mu demee te yonent bi jug topp ndigal la attaque yëf yi ni day am ba mujj mu toogaat at mu doog a am loolu dana jàngale lu baree bari dana jàngale lu bari ci ak ngëm gis nga ak ngëm dafa xaw a jafe ndax gëm ci noor gëm ca nawet moo jafe bu seddee nga gëm bu tàngee nga gëm bu yëf yi leeree naññi nga gëm dafa am mbindeef yoo xam ni yàlla da leen a bindee lu leer lu àll boo xam dañ koo gajj ba mu set leeral yoon ba mu leer ci lañ mën a aw waaye xuus ci àll moom mënuñ ko li may wax loo gis wax saa bu jógee
day am fu fi mu féete mën naa dem sax ba teggi cantaakoon yi wax ji ba génn ci ñoom ndax kuy dëgg-dëgg cantaakoon loolu mënoo ci dugg ndax sa ngëm day mat waaye day am yeneen yu daje ci yow. dafa am lu Sëriñ Abdou Lahad waxoon, dafa waxoon ni ñun murid yi gëm ak wóolu ak ragal ak yaakaar Sëriñ Tuubaa lañ koy def. gis nga gëm yomb na waaye li gën a jafe mooy wóolu. gëm sëriñ bi yomb na waaye wóolu sëriñ bi moo jafe. gis nga fim ni li may wax xaw naa laal ci biirum baatin. gis nga dafa am ay xew-xew yu xew suñu waxtaanu Mbàkke wa dañoo toog ñu am waxtaan yu bari yu ñu waxtaane yu bari ma ne leen mbir mi ndigal li dafa am secret bu aju ci biir. am na loo xam ne mënoo su koo weer waaye mënees na cee joxe misaal. xam nga misaal yi ñu ciy joxe mooy dama toog am ko ma toogal waxtaan ak moom mënuma tudd aw turam xëy na wante su ma leen leeralee da ngeen xam li ma wax ci lu bari. dañoo toog waxtaan mu ni ma ndax la tax ma dem seeti ko dafa am ku am lu ma nettali ci moom ma dem fa seeti ko waxtaan ak moom mu ni ma gis nga jamono ji ñu toll ak xew-xew yi xew ndax yàlla da ko may xam-xam ci geneen wàll gu bokkul ak xam-xamu sariya bii. tey su ma leen ko doon leeral ci tënk ci ngeen mën koo dégg dama leen di wax ni ab saltige la. dañoo toog waxtaan ci wàllu gëstu ma am yu ma ko laaj yu bari ndax dafa am lu ma xam. daa am ko ma nettali koo xam ni ñoo bokkoon nekk ci daara ji muy dongab Serigne Saliou keroog bi may ñëw Madinatu Salaam ñoo ànd. dama nettali gént lu xaw a secret ni ma man de dama gént seex bi ak ñooñu ñi ma tudd léegi waaw xeeti saltige yi seex bi toog yor ay gone di leen jàngal ay gone yoo xam dañ ko wër ay gone yu ndaw yu nekk ci daara mel ni ñuy jàng alxuraan. ci biir ni ñuy wax dafa am ab miir bu dox sa diggante ak ñi muy wax ci néeg bi ñu nekk mu mel ni ñaari néeg yu taqaloo ñooñe di wax bi ñuy wax fi nga toog ngay dégg seeni wax mënumaa jaar ci waxin wa lépp waaye nañ cay dégge mooy yaa ngi weddi la ñuy wax waaye yimoo ci weddi gi yaa ngi koy weddi ci ak anam gu gën a tàng. waa ji ni bëreet jug muy seen soxna su mag muuroo ak kol ñëw daal di ñëw yéen donge yii laay wax dama bëgg lii may génne booba dañuy jaan lay génne yéen donge yi ku bañ jaan ji laal la nag ba yow ngeen tas ngeen jug dem. donge yi ni ko duñ jug ndax dañ leen ni yéen awma ak yéen jafe-jafe seen sëriñ bii laa amal jafe-jafe. nga toog ci kawub lal bi mu ko génnee bi mu waxee ñu bañ da koo génnee misaal na ma jaan ja ni mel bi mu ko génnee teg ko ba donge yi ñoom xalaat gis ko ngir rey ko mu soppaliku lu mel ni gunóor yu sew yooyu di nekk ci tànn ci ceeb ñu di ko xool ba gisatuñ ko ñu di ko wër gisuñu ko mu ñu ko soppi ko daa mel lu seey. moo tax ma ni dafa am loo xam ne wàllu baatin la nit ki dana am foo xam ni ak gëmam àgg na foo xam ni jurul jox misaal ngir mu xam li xew. am na koo xam ne boo ko misaalee boo ko junjee mu xam am na koo xam ne da ngay jaar ci digg bi mu doo ko xam ndax nit ay xeet lañ. loola ni mu demee loolu moo waral waxtaan wi may wax ak ki ma toogal waxtaan ak moom mu ne ma li ma la mën a leeral fekk leeral naa ko man ci ni ma demee ak sëriñ bi waaye leeralu ma ko ni ma demee ak yow dafa am fu ma tàmbalee waxtaan wi mu ne ma li ma lay mën a leeral mooy yii xew ci jamono yii moom ay taalibeem su ma mënoon a wax ak ñoom li ma leen di leeral mooy
mën na maa wax ni fii ñu nekk benn sëriñ laa mën a garanti ni mooy ab sëriñ muy moom daane danaa leen leeral li tax. xam nga yàlla dafa xaw a xóot ay yëf dafa xóot ay mbir. nee na bi yëf yi jegee bi yëf yi jubsee ci premier tour ba ñoom dañoo waxtaan wala boog ñooñu dañoo daje waxtaan liñ njëkk a waxtaane mooy liñ bëgg li koy gàllankoor lenn rek la xam nañ ko muy baatu ndigal bi gaa yi jëloon di ko xuppe kilifa yi ak di ko xuppe nit ñi ku leen jox ndigal bu leen jëfe ak bu fi kenn joxe ndigal ci wàllu batin ñu waajal mboolem kilifa goo xam ni boo joxe woon ndigal li mën naa indi jeexit ñu ci ëpp ñi wala boo ku ko naroon te boo ko joxee mu indi jeexit ci yëf yi maanaam sa ndigal bu ñu ko jëfee liñ doon ragal dana am dañ leen a waajal lu jiitu premier tour yàgg na bañ ca noppee lañ ci noppi moom damay li tax ma tudd ñooñu ci misaal mi ma jox moo tax may wax lenn képp leen jaaxal yow mii dangaa bokkoon ci ñañu waajaloon ngir duñ wax lu ci jëm la leen jaaxal mooy la tax nga wax ndax wóoroon na leen ni keneen dootul wax ma ne ko waaw diw de wax na xanaa du cheikh bi doo nga wax am na ko wax mu ne ma déedéet mu ne ma ku mel noonu tax bu doon loolu mi ngi mel ni keneen ak keneen ak keneen wax daal ni dama ni la koo xam ni su waxee la mu wax ndigal la mu joxe mën naa indi jeexit mën naa tax lii du am kooku laa wax man waaye li gën a kiimaane mu ni bi premier tour yi jàllee ba mu des deuxième tour léegi yëf yi dafa leer ndax ndigal li nga joxe ci premier tour bi dafa mel dañ laa téye la ba yàgg nga rëcc ci noonu la ma ko misaale ni ma dafa naqaree téye dañoo ñi ci des ñëpp noppi nañu waaye dañoo téye mu jékki-jékki rek féexu nee na bi mu waxee wax ji am nu mu demee maanaam jàllul dañ ne ah sotti na xamoon nañu mënuñu koo tee wax waaye nag baax na liñ doon ragal amut ba far deuxième tour am deuxième tour joojee nag moo waral coow li ndax gis nga journaliste yi li ñuy bind léeg-léeg ñu bind loo xam ni dañ koy tël cim xel waaye léeg-léeg ñu bind loo xam doo xam fu ñu ko dégg dafa am ku ci bind ni yëf yi li kat léegi diggante Cheikh Béthio la ak daal tudd ñeneen ni sa digganteeg ñoom la bi loolu xewee ci deuxième tour yi ci la gaa yi ni léegi nag fi mu ni mbir gàcce nar naa am wóor na leen ni bu fekkente ni ak ndigal li nga joxe déclaration yi ak tegaloo gi mbir nar naa xew ca lañ doog a dajewaat am beneen yoon wuñ jaar am na ci loo xam ni mooy li ma wax day mbirum baatin moo xam ni jaar ci lépp jaar ci digg bi lépp dadul gën waaye lan moo am solo ci yëf yi mooy biñ jógee dafa ma nettali ni ma dafa am ñetti mbir yuñ def benn bi biñ la nee na ma ki gën a naqaree bëreel mooy koo xam ne su ngeen roofoo nee na booy bëreeg nit su ngeen roofoo boo làmbee da ngay daj aw yaramam nga xam ne ñaari mbër dañoo roofoo waaye ki nga xam ne boo roofoo boo làmbee doo daj nee na kooku mu gën a naqaree bëreel mu ni ma benn bi biñ duggee ci mbir yi sëriñ bi lañ gis maanaam am na ñaari yëf yuñ def ñaari yëf yi buñ ko njëkkee song benn bu ci ni sëriñ Saliou lañ gis nee na ñetteel bi biñ ko sànnee am ndox lañ gis loolay dox mu mel ni dem nañ ba gàllankoor yooyu tënku moo tax keroog bi nga waxee keroog Fatick ji bi nga nee daal yow daal doo dem da ngaa bëgg far toog dallu am noo ci waxe booba ca saasa dafa ma ca am aw déggin keroog xaadim Jóob mi ngi koy wax jàkkee ndaween di ca nettali la ca soxna sa wax ni boo ñëwoon Fatick ñu xam ni Sëriñ Tuubaa amut boole ca am leneen lu ñu waajaloon loo xam ni boo ñëwoon jàpp nañ ni loolaay am ba xam nga loolu day am loo xam ni faw mbokk taalibe yi di ko xam bu baax am luñ ci dégg
ndax boobu daa am lu ma dégg di ko leerlu mënuma fi mu nii bu ñëwoon nee nañ xam nañ ni jëmmi Serigne Touba kese nee nañ xam nañ Serigne Saliou la tee ñëw nee na ñaar moo tax ñaar nee na ñaar a tax mënaluñ la dara ñaari yëf dafa ma leeral ni ma benn bi mooy moom boo duggee ci mbiram loo ko fekk keneen nga fay fekk mooy nee na mooy benn bi ñaareel bi nee na ñoom fi ñuy jaar muy ay pexe ngir defal ngir li ñu bëgg am wàllu tuur deret ak yooyu nee nañu wàllu googu des kenn dala ci mënut a dab ñaar yooyu mooy gàllankoor yi loolu dox moo tax xam nga nit ñi xamuñu lan mooy gàcce ak gàllankoor am na fii ci mbooloo mi ñoo xam dégg nañ ni am na ku leen wax ni leen cheikh bi bu ñëwoon Fatick cant gi ay jaan la ñuy yebal ñu tas ko am na ñu wax ja génn ba àgg ci ñooñu waaye xam nga li am solo mooy la tax demoo mooy la leen jaaxal la tax demoo loolu mooy dëgg mbir mu moo tax fi mu ne yëf yi nii mu demee ba agsi di dox faaw nga am loo ci leeral tuuti ngir nit ñi xam nga sëriñ bi faaw mu leeral la keroog bi ngay joxe ndigal li ba ca yoon wu njëkk wa dafa am ñetti nit ñoo xam ni kenn ku ne nettali nga gént goo xam ne danga ma caa it jubloo leerlu te ñëpp wóor na ma ni yaakaar naa ñëpp ñi ngi ci baas bi teew ca booba lu jiitu deuxième tour yi waaye gi ma ci gën a jàpp bëgg koo leeral taalibe yi mooy gént gi ma senn soxna nettali ni ma dafa gént ca bis ba ngay joxe ndigal li ci guddi ga moom la gént lu mel ni jaan ju rëy jóge ci asamaan si lu mel ni moom di génnee tàkk-tàkk ci gémmiñ gi di wax ni dafa jot ndigal lu bàyyi ko ci yàlla day indi ndigal lu jóge ci yàlla ngir woteel Ablaye Wade ci jamono yooyu ak nam nettalee gént ga ba mat xam nga li am solo mooy ab taalibe ab murit dafa jafe am na foo xam ne da nga fay àgg doonu murit wala nga doon leneen da ngay gëm ba yonent bi alayhi salaam làqoo gaa ñi dañoo taxaw loolu da leen dal Uhud da leen dal ñaar yoon Uhud dañ ne yonent bi làqu na ñenn ñi ginnaaw yonent bi làqu na nañ rey suñ bopp nañ xeex ñu rey ñu dee mu jeex ndax lislaam bu taxawatul jurtu dund ñenn ñi ginnaaw yonent bi làqu na lu ñuy xeexati ñun koy nañ takk suñu bagage te ñibbi waaye jëratul xeex ci lislaam daal di waxe noonu keroog bi yonent bi làqoo dëgg-dëgg gaa ñëpp dañoo jaxasoo si mennum Seydina Abu Bakar moo jóg ni leen moom ca gëm-gëmum ba nga xam ni bu yonent bi masaana wax ni rañaan na wala mu wax lu gën a garaaw ak rañaan li muy lijjanti mooy moo ko wax wala waxu ko su ne moo ko wax mu ni kon dëgg la su ne moom na ko wax rek su ko waxee bu yonent bi ni woon maay yàlla yi danaan ndax yonent bee ko wax buñ ne moo ko wax mu ni dëgg la foofu la ngëmam àggoon loolu mooy ngëmum dëgg taalibe foofu la war a àgg gëm ki ci des nag ki ngëmam oyof tekkiwul ni dafa doyadi waaye yàlla mooy séddale ay ngëm ndax bu ñu waxee ni Seydina Abubakar buñ peese woon ngëmuk siddi xon yi buñ peese woon ngëmuk ma lim ci yenn yi wala yi gën a daraja buñ peese woon seenu ngëm mu wat leen dem ba wax ci ni buñ peese woon ngëmuk jullit yëpp mu wat leen loolu mooy dëgg-dëgg ngëm moom toppatoo liy xew ak ni mu xewee waaye li ngay lijjanti mooy ndax lu xew la rek ndax ci moom la bàyyi ko mbooloo mi ci des moo jug defal leen ni leen ku doon jaamu yàlla moom ku doon jaamu yonente bi alayhi salaam na nga jàpp ne yonente bi faatu na waaye ku doon jaamu yàlla mooy aji dund ji dul faatu xel yi daal dellu si ci kàddu googu waaye Sëriñ Saliou liñ koy jiiñ lii xew dafa feeñal ci doon gi mu ko doon gis nga réew mi ñu nekk waxoon nañ ca
waxtaanu Mbàkke woo ak waxtaan yoo ko jiitu nii dafa am ay yëf yu ñu waajal. gis nga sëriñ bi li mu wax lii mu la dugal nga tàbbi ci mu doxi nii mu doxee waaw gars yi loolu nan ngeen ko mën a jàngateeg ñaari yëf bu fekkee ne woon tey dañoo ay élection dafa jàll ñu ni ki ngeen doon wax ni day murid yee ko fal ki ngeen di wax ni murid yee ko fi teg ki ngeen di wax ni taalibeeb Sëriñ Tuubaa la ki ngeen di wax ni taalibeeb Sëriñ Saaliw la ak relation yi mu am ak moom kooku day réew mi téeméer boo jël fukki nit ñoo ko ci wateel wala juróomi nit ñoo ko ci wateel 5% la am ci élection yi premier tour yi wala élection yi deuxième tour yi yow mi doon ab murit te gëm loolu ci sa xol te gëm li Sëriñ Tuubaa man loolu yow nan ngay dunde loolu ci loolu mooy mel ni misaal bu njëkk dafa mel ni moom lim am ci yoon wu njëkk wa boo dee xoolaat yoonu ñaareeloo dafa mel ni soriwu ko loolu la am. xam nga yàlla su jubloo jeexal mbir su jubloo soppi mbir soppi doxalin wa tam bëgg na mu gën a rafete day xool yoon woo ko jaar mu yoon woo ko sopp mu jaarale ko noonu. yow bi ngay jug ci ndigal fa nga jug da nga jóge ci waxtu woo xam ni fii waxtu mutaaxira waxtu woo xam ni jug rek a fa sës maanaam jeex na boo jugutoon kenn du jug loolu mooy wenn misaal mu njëkk mi mooy ci wàllu taux fi yëf yi toll ci lim am 34% ñu ni téeméer boo jël fanweer yi ak nangam wateel nañ ko waaw loolu aka mook ñu ne deuxième tour am na waaye kii de ko bàyyi dana sàcc élection yi ba toog fi nañ ko fekk fa mu nekk jëlee ko fa wala nañ yëngal réew mi mu yëngu yëf yi yem fi xam nga yëngug réew mi ma nga jeexee ci ba nga jógee yëngu ci la yëngu yi jeex yëngu yi ma nga jeexee ci ba nga yëngoo maanaam dajeeloo yaag nañ dem barab sàngam dajaloo xam nga doon naa wax naat ci waxtaan wi njëkk wa nii am na benn ruq boo xam ne kilifa gi nanguwul mbooloo muy manifester àgg fa xam nga place de l'Indépendance moom mooy fi nga xam ni kilifa gi nanguwutoon mbooloo mu fa daje ndax bu fa mbooloo dajee waaxu dem ci palais bi ni ki fi nekk na génn doyal nañ ci moom attan ci tey la ci ay bakkan wala xëy na yu mel noonu su amoon yëf yi du àgg fii waaye li am solo mooy dañoo wax ni réew mi réewum Sëriñ Tuubaa la dafa am lu Sëriñ Abdou Lahad wax saa yu ne ñu koy fàttali ni réew mi lu dul jàmm du fi am ni ku yëkkatiw ay bëgg ko fee jëmee ay wa du la weesu ndax Sëriñ Tuubaa liggéey na ko démb njëkki tey xam nga lan mooy dëggi ak cant yow mi nangoo mi Sëriñ Tuubaa jël mel na lu la sacrifice nga nekk sacrifice ngir lim bëgg am loolu mooy li gën a jafe loolooy jafe ndax gaa ñi yéen dañoo wax ni daa am kuréel gu am fii Sénégal kuréel gu ne am na fi lu bari am na murit am na leneen lu dul murit ci biir murit am na ay kuréel ci biir leneen lu dul murit am na ay kuréel yu teqalikoo waaye nag kuréel gi gën a diis aw tur mooy ab cantaakoon gi gën a diis moo gën a diis ci lu nit di melokaanoo ndax yàllaa ni ñi koy def ñu néew lañ nga la li may ci profité di ko ci dugal mooy na ngeen fexe ba lu néew loolu li muy tuuti kës néew dafa lim tuuti doy na waaye tuuti waaye googu na ngeen fexe bu leen ci kenn génne wa xaliilun min ibaadiya shakuur ji mu wax dafa néew lu tuuti la te ab cantkat li sëriñ boo xam ne ab cantkat faaw mu nekk muñkat ab santkat boo gis ab muñkat la faaw nga doon nangoo muñ yàlla jël mbir doog la koo sëf te gaa ñi fi mu ni
nëgën yi de amoon na nu muy demee ba fii ñu toll dañ naan ñaata téeméeri nit ñoo faatu wala ñaata junniy nit ñoo faatu wala nangam ak nangam lan ak lan moo am di wax te ba léegi mën naa am kon yëf yi mën naa bañ a leer waaye Sëriñ Tuubaa moom réew mi feeñal na sañ-sañ bi waaye li gën a kiimaanewaat mooy ni mu ko feeñalee mënoon na ko feeñale ci murit yëpp mënoon naa tànn téeméeri murit feeñal ko ci waaye lan moo tax mu feeñale ko li ma wax mbir mi lu tax mu jug jëfandikoo mbooloo mi nga àndal lan moo tax boo génnee liy firnde ci boo génnee ci mbedd mi dox takkum njël ñu wax la ko benn ñu ñeme la reetaan la nga gis wa ilaa ñu jëwale ko ni moo ne gaañaa nga de moo ne ñi ngi takk njël dox ci mbedd yi loolu lan la ki takkum njël lan la def kan la tooñ ki takkum njël yi dox romb fukki nit ñu wokkante ko ni moo ne waajaa nga léegi moom kooku lan la def ban bàkkaar la def digganteem ak boroomam ban bàkkaar la def ci digganteem ak nit ñi lu mu def yàlla ba yàlla teg ko loolu mooy sacrifice bi ma wax day am loo xam ni danga koy mën a yenu yàlla jël ko yan la ko boo ko ëttanul nag nga xam ni mënoo koo yenu dañuy bàyyi mu jàll képp noonu lay demee dafa am loo xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko daa yenul boppam dafa am loo xam ni yàlla da daa yëkkati yàlla mi daa yëkkati ay jafe-jafe bëgg koo teg askanu murit ni Sëriñ Tuubaa sa ñoñ yi dama leen a bëgg a teg ay yëf Sëriñ Tuubaa ne ko lu tax mu ne ko seen daraja rëy seen daraja ju rëy ji faaw ma am lu ma leen teg Sëriñ Tuubaa ne ko wan ma nu mu demee mu wan ko mu ne ko lii de attanuñ ko mu ne ko ginnaaw attan nañ daraja ji faaw ñu jéem koo attan sëriñ bi ne ko bàyyil ma yanu ko mu dal ko ca gànnaar ñu ni yëf yaa dellis ñu ni jaana fa lu mel ni ngelaw a ko solo ñu ni jaana ko laal ndox suufa ko laal ak nañ ko waxee waaye lu ci mën a xew mooy yanu gëm yanu loola ndax daraja yooyu dafa wëyi di nekkaat ci ñoom ba léegi ndax daraja yooyu yàlla da ko nangu wala lu tax daraja yooyu yàlla du dem ba yàgg mu yokkaat ko su ko bëggee yokk lam koy jël jaayee ko ci at cib nattu loolu kan moo ko mën a yenuwaat ku dul Sëriñ Tuubaa la yàlla bëgg a tegaat ñoñi Sëriñ Tuubaa ay taalibeem ci yokkute te nam xew woon ci jamono yooye lan mooy tax su ko yëkkatee bëgg leen koo tegaat la muy tuddee am nattu ngir mu ñëw natt yooyu Sëriñ Tuubaa ma ko yenu woon ndax keneen dana ko yenuwaat ku dul moom moo koy yenuwaat ndax yokkute yi faaw mu am waaye ni mu koy yenoo moo mat a xool moo mat a jàngat ndax yow nga ni ab cantaakoon nga boo amee ngénte tudde ko cant boo amee ab dëj tudde ko cant waaw kenn ku ne li xew nga ni nga ko jàngate moo sa waajur wala jage faatu wala sa doom joojur faatu lu ci gën a oyof te bu amoon nga tudde ko cant gis nga li ngay woote woo yàlla dani li ngeen di woote woo ci ak gëm bu leen yaakaar ne dama leen di bàyyi ngeen di ko woote woo di dem faaw ma nattu leen ba xam ni ngeen koy woote woo dëgg la ak donte xam naa lépp ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun bu nit ki yaakaar ni danaan gëm naa an yaqulu dégg nga li wax ñiy wax naan gëm nañ ñu koy wax an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun taman yàlla duma leen fitnaal ñu ne ko yàlla lu tax ngay fitnaal say jaam ci loolu mu ne wala xadd fatanna lasina min qablihim jullit ña leen jiitu woon man yàlla dama leen fitnaaloon ngir xam seen ngëm fan la toll su boobaa fa la yaxlamanna allahu lasina sadaqu ci la yàllay xam ña dëggu waaye wala yaxlamanna alkaasibiina ci la yàllay leerale ñi nekk ci ay nar ndax cheikh bi bu fekkee ne woon ceex geeg cantaakoon yi day loo xam ni da ngay dugg ci ceex gi ñu ne la am nga mbay yàlla am nga maxrajan am nga ngërëmal yàlla léegi daal li des mooy lu la neex def fa la neex dugg dara du la ci fekk loo bëgg am ko boo liggéeyee ami koppar
sa lépp daal day neex ngir da ngaa jébbalu ci kii gaa ñi loolu ak gëm la déet yàlla mbirum tëralewu ko noonu faw nag mu xool ba xam faw mu xool ba xam nag gaa ñi ginnaaw bu nooyee ñu ni yëf yi topp sëriñ bee ko waral bu yàlla ñëwee neneen ndax dañuy wëy jàpp ni topp sëriñ bi la wala déet dëgg-dëgg gëm sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni yàlla damaa jox adduna ak àllaaxira ku ma topp ngir adduna jaaxaloo ma mën naa la ko jox ndax doyewuma ko dara waaye ku ma topp ngir àllaaxira it jaaxaloo ma su ma fa demee ëllëg bu ñu fa demee danaa la fa mënal lu la fa keneen mënal moo tax gaa ñi liñ daj sëriñ Saliou mi nga xam ni ci la lépp soxti ko ndax kenn ku ne corfati nga ci aslëf ci ay jaar-jaaram ci lim daj faw day am loo xam ne sa ngëm ak sa xam-xam moo la koy may ndax sëriñ bi nee naa leen waxtaan yi ñu fi waxoon 93 ba nit ba Abdou Diouf yabalee ñëw ci moom nii ko président neen daa bëgg nga ñaanal ko te jàppale ko ci élection yi ñu jëm lu tax sëriñ bi ni ko su ma demoon ba koy def Ablaay laay jàppale ndax ab taalibe la ci kër gi lu tee boobu mu jàppale ko tam doon xalif général du murid ndax fésal na ak bëggam dani su ma demoon ba muy am lu tee mu def ko ca booba wala boog lu tee mu moo xam da koy jëf ci saayir daal ni nañ ko wateel su boobaa bu gañe lu tee mu jëf ko ci baatin ñu bañ a wax ba noppi teewul mu jëf ko teewul élection yooyu bu mu ñëwee Ablaay gañewul toogul président tam fekk mu tolloog bëgg-bëggu sëriñ bi ca jamono yooyu dafa am loo xam ne mbirum yàlla la yàlla ñii ak njabootam wala ñi jàpp ñu ko jege bu yëkkatee mbiram bu dee lu nooy nag ñëpp mën nañ ko bokk waaye bu dee lu diis day am yoon wu mu koy jaarale day am ñu mu koy sëf loolu mooy dëgg-dëgg mbir mi moo tax dañoo war a xoolaat kenn ku ci ne sa diggante ak sëriñ bi lan moo la tax a doon murit lan moo la tax a doon ab cantaakoon gëm gi nga gëm sëriñ Saliou lu tax gëm gi nga gëm sëriñ lu tax waaw ndax loolu bu dee lu nekkoon la lu jëmm la luy ñëw ak a dem la ndax dangaa jàpp ni jamono yi lu mën a dem la lu dem la ndax lu mën a nekk la ndax kon sa gëm gi nga gëmoon ay at te nga gisoon ndax dafa am ñoo xam ne dañoo gis am na ñoo xam ni fii mu ni seex bi boo taxawoon fii wax lu gën a yéeme loolu wala nga jëf ko boobee da leen di yokk ngëm ndax dafa am fu leen yàlla jaarale ba noppi yàlla da leen a waajal daa am ñoo xam ni da lay waajal am lu mu def ci yow ba loo gisati du la jaaxal la nga gisoon a tax kooku jur sa waxal kooku taxul ñuy wax waaye yëf yi day am foo xam ne yëfi nit da ciy tàbbi boo nekkee ak say waajur ci sa kër baay ngay xëy bu samdee nga dem cant boo lijjantee ay koppar dem jox ko sab sëriñ wala ñu ni jëf am na nga dem joxe ko mu di la ko tere ni la wax ne li ngay def ak ëppal la waaye du ak ngëm wala li ngay def waroo koo def nga dem ba yàgg lu mel nii xew ñun la yow kat dafa mel ni kon xanaa li ngeen doon woote seen sëriñ bi amul loolu mooy dëgg-dëgg mbir mi ku mel noonu moo jar a waxal gis nga kooku la yàlla nattu xool mbiram dañ naan sax ay yëlboog sëlbu déedéet mën naa bañ a demee yëlboog sëlbu ndax yëlbu ak sëlbu yërmaande sëriñ bi jéggi na foofu waaye dafa am loo xam ni yàlla am na yoo xam ne du ci jël responsabilité gis nga bu la indilee am nattu ba dina nattu du jëlaat beneen responsabilité ngir téye la ndax la tax mu indim nattoo tax da lay bàyyeeg sa bopp dana la bàyyeeg sa bopp ngir nga xool la ndax li wax leer na ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun moom du tolloo xaaral ma nattu ko ba xam gëm na ba noppi xaaral ma dimbaliwaat ko ngir bu ma ko nattoo ak ngëmam taxaw déedéet dalay fii ci àdduna lañ nekk demaguñ barsàq demaguñ àllaaxira demaguñ feneen àdduna jii ñu nekk ci la bëgg a leeral li muy leer ba mu leer soo ba jirul muy indiwaat leneen am na ñoo xam ne dëgërul na leen ba du leen nattu
tey jaralu ko ndax lay tudd am nattu bu ñëwee sa ngëm dana àgg foo xam ne yow doo ko tuddee sax nattu da nga koy jàppe dogalub yàlla la lu mu diis ak mu nooy yow doo ko jàppe muy dara. looloo tax li ñu war a jàngat ci yëf yi looloo tax mu yaatu ci wàllu pas-pas ci wàllu gëm-gëm moo tax kenn ku ne bay ba nga góorgóorlu gi mooy nañu wattandiku nañ jàpp ni yàlla dafa indi ñaari yëf ci alxuraan benn aaya da cee wax ni daal lim ay jikko ba noppi daal ni ulaika xisbullah ala inna xisballahi humul muflihun indiwaat ay jikko daal ni ulaika xisbu saytaani ala inna xisba saytaani humul xaasirun ulaika humul xaasirun daal ni ñaari kuréel la am kuréelug saytaane ak kuréelug yàlla daal ni kuréelug saytaane yàgg perte daal ni kuréelug yàlla yàgg texe waaw lu tax yàlla sàkk saytaane wutal ko kuréel ba noppi di leen tëkku lu tax yàlla mu wutal boppam ak kuréel tagg leen ba noppi dig leen ay xéwal te moom mu wut ñaar ñëpp moo tax yooyu lu mat a jàngat la lu mat a xool la man day ku ma indilub kaamil ma waat ni li nga bëggoon ci Sëriñ Saliou ba tax li mu bëggoon ci yow ba tax mu sóobu loolu ci mbir mi ku indilub kaamil ma waat ni dana am. xam nga lu am solo kenn ku ne da nga dul xam na muy amee ab jullit ngëm-ngëmu murit rawatina ab cantaakoon daa war a weesu ñu walla nga doog a gëm wala nga doog a xam naa toog xaar ba am lu ñëw lu leeral yëf yi sama bopp doog a ubbiku déedéet loolu daa am ñu ci toll xam nga li ñuy wax mu allafatu xulubuhum gaa yooyu ñoo fa toll yàlla day lim ñi jox asaka juróom-ñetti nit inama sadaqaatu lil fuqaraa yi wal masaakin wal xaamilina alayha wal mu allafatu xulubum mu allafatu xulubum mooy ku ñuy miinal sab xol dangaa ñëw dugg ci jullit yëf yi xaw a tar ci yow ñu bëgg laa wan ne ak jullit boo ci duggee wër ta tar nañ la jàppale gaa ñi nañ jël ci asaka ji dimbali ko jox ko bala ko ay noonam di ree bala ko ay mbokkam di ree naan ko dangaa dugg ci jullit gi torox kooku mooy mu allafatul xal waaye kooku su demee ba nekk dëgg-dëgg jullit yàlla dootu ko jox asaka dootu ko yow jox gi ñu lay jox jullit fu ñu ko tër mooy dangaa dugg ci jullit sa xol am lu xew say xol di rëng-rëngi ñu ne nañ ko jox asaka balaa génn balaa jaaxle di génn di daw wala muy tubbi di murtat di dugg ci leneen moo tax am na foo xam ne boo fa àggee kenn dootu la ko joxati ndax tuddutoo mu àllafati xuloo bi sa xol àgg na fa moo tax nga jébbulu yow nga jaar ci tërbiya nga jaar ci ndax kenn ku ne ak ni ñu lay tërbiya jamono yi ñu toll loolu ci misaal noonu yëf yi demee ci wàllu xel est-ce que tuddul ak tërbiya est-ce que tuddul leneen est-ce que tuddul ab nattu ngir xool fu sa tolluwaay nekk foofu da ngay dem ba yow sa pas-pas ak sa gëm-gëm ci sëriñ bi da ko war a toll da ko war a weesu da ngay weesu mbir xew ngay xool leneen déedéet xam nga foo war a toll mooy sëriñ bi nu mu jëm lu mu wax nangam moo ko wax ñu ne waaw moo ko wax ñu ne dëgg la moo ne nangam nga ni kon dana am na muy amee nag xawma ko du ma ko lijjanti xawma boo ko gisoo ko tegoo ci sa bët waaye bis dana mës a ñëw nga teg ci sa bët waaye lu dul jikko yi ab taalibe bu matuk taalibe mooy faaw nga teg ci sa bët ba mu leer nga doog ne déedéet loolu kay da nga koy bàyyee gaa yi ci des am na ñoo xam ne ñoo toll foofu am na ñoo xam ne fi mu nii ñoo toll ci yëf yi anamu nu mu demee leer na lii kat leer na nañ waaye lu léegi lu Cheikh Béthio wax nee na day taw tey day taw suba ñu xëy soo bàq bi tooy ñu ne wax na dëgg de yi kooku kay lu mu wax dëgg la loolu waaw kooku daa am gaa yu fa toll da ngay toll gëmuk Ababakar boo ko mënta am xam nga ba yonente bi ñëwee ne damaa rañaan gaa yi am ñi njëkk attaqué Babacar am na ci ñoo xam ne ay jullit lañ dañ ne ko wax dëgg yàlla lii mu wax tey de moom de bay ba nga wax ci ndax lii de tey moom li mu wax rëy na rëy goo xam ne yow sax gi doon ab jullit doo bëgg sax ku tudd loolu ku ko fàttaliwaat da nga rusa toog ci mbooloo naan yonente bi nee dañ ko rañaane dem na baytul maqdis ci guddi gi dem na ci asamaan si wàccaat yow ngi doonub jullit sa gëm dana am fu mu àgg doo ko ñemee nettali looloo tax wax ji delloosi gi mënut a ñàkk say wax fañ jaayantee ak jaayante dafa sori ba ngay jaayante xamoo woon ni lii ak lii dana xew
da nga ne woon jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi. Sëriñ Tuubaa mi xam yoonu murit ak murit saadix ñag ko dafa am lu ko ñagee, dafa am lu mu ñagee murit saadix. Murit saadix bu dee ab tool daa am lu ko ñag, te loolu ko ñag saa yoo yëgee sa xol yow nii génn nga ci ñag bi moo lay wan ni génn nga ci murit. gaawal lu boobaa lu koy saafara dawal nga yeesluwaat ci sa xol songaat yëf yi ak pëstéef ngir jéem a nekkaat saadix. ndax dani sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaa yooju mu wax bi mu ne asidux fi mahabbati sayx su mbir xewee nga rëng-rëngi ba sa cofeel am nu mu demee yeeslul sa xol su moom tisaalu amri xay suwarat bu joxee ndigal nga bañ a topp ndigal la tëroo ko ci lu dul sabakan ci tëroo ko ci tële yeeslu waatal génn nga bàyyi nga benn sart ci sarti murid saadix génn nga ñag bi. gis nga li ñuy wax salabul ixtiyaar saa yoo demee ba sëriñ bi bëgg nga yëg ni sa bëgg-bëgg moom nga jiital ci bëgg-bëggu sëriñ bi demal nga yeeslu jiwaat sa pas-pas te xam ni sak saadix wàññiku na. saa yoo demee nag bi gën a garaaw te mooy bi gën a dangereux mooy tarkul ixtiraat maanaam bañ a bàyyee gaaral sab sëriñ. xam nga luy gaaral sëriñ bi day wax dëgg yàlla man day gëm naa ko loolu sopp naa ko waaye day warutoon a wax lii warutoon a dugg ci lii. boobu mooy bi gën a dangereux mooy ñi gàllankoor mooy bi gën a gaaw ci gàllankoor mooy bi gën a jafe rëcc ci ndax sag cofeel du wàññiku sag dëggu mën naa bañ a wàññiku waaye ixtiraat day am. la tax nag Sëriñ Tuubaa indi ko ci biir sarti murit moo lay xamal ni day lu jafee naq day lu jafee mucc. moo tax bu loola toqee ci sab xol danga war a dellu siwaat yeesalaat sa xol sa njébal dañu xam nga njébal gu deñ moom danga koy jàpp ci sa xol wala nga tudd ko su boobaa yaa xam loolu mooy murtad. ku sa njébal deñ da ngay yeeslu jiwaat sa njébal boo bëggee da ngay dem jébbaluwaat waaye ku sa saadix wàññi ko moom ci sa xol nga koy yeesalaat ak ci sa pëstéef daggiwaat sa bopp dëgguwaat. moo tax foofu la yëf yi nekk. Sëriñ Saliou moomee ñu xam Sëriñ Saliou mi ñu xam lam nekk ak lam doon loolu du ci mës a soppiku du ci deñ lam waxoon du luy mës a teggiku fam ñu jëmee kenn mënut a dox suñ digganteeg loola. gis nga lii mu la waxoon ni la yaay man may yow ak li ñu seetaan bu yàgg ci kase di mu ni ànd gi ñu ànd ak yow noflaayam la ndimbalam la loolu du mas a deñ ku ko dindi yow yaa ko dindi waaye sëriñ bi li mu defoon du deñ. xamoo ni gaa yi ñi yàlla taggoon ci alxuraan fu ñu toll dañuy gën a kawe lu yàlla wax ci alxuraan mas a rekki ko ñi yàlla xas ci alxuraan duñ mas a tuubaat. yàlla ba mu ne tabbat yaddaa abi lahabin te booba lañ ñëpp xam ni Abi Lahab mënatut a tuubati doonub yiifar mënatut nekk jullit ci yiifar lay dee. Abu Jahlin lim doon garaaw yàlla tudd ko ci alxuraan da ko bàyyi noonu moo taxit daa mujj tuub doonub jullit. alxuraan mooy téere bu mag bu garaaw bi nga xam ni lu ci yàlla saxal dootul deñ ku ci yàlla saxal sa torox kooku day torox ba faw ku ci yàlla saxal teraangam day sax. moo tax kum ci tudd dootoo kum ci tudd ŋàññ la dootoo tuubati kum ci tagg dootoo dellu ginnaaw. waxi Sëriñ Saliou noonu la demee lu mu wax ba loola mu juunal ko loolu dootul mën a tege ci yoon lu mu xas wax nag ba saxal ko feddali ko loolu dootul mën a deñ loolu mooy am. li ñuy wax mbirum saayir moo tax ab gëm jafe te nañ xam ni ngërëmal yàlla moo gën a jafe lépp. ngërëmal yàlla daa bokk ci li gën a jafe. am na ñu seenu ngëm kawe fuuf ngëm ci seenu ngëm ci yàlla mënoon naa kawe ba gën a kawe suñuy ngëm waaye du tax ñu am ngërëmul yàlla te seen ngëm daa kawe ba lu mel nii bu amoon mun leen a yëngal. gis nga ku tedd ki bi mu nekkee ci géej gi gaa ñi indi leetar bi leeral daal ni Sëriñ Tuubaa làqu na murid yi jaxasoo woon nañ jaxasoo goo xam ni kiimaan la waaye teewul am na ci ñoo xam ni dañ ni ñoom de baye boo Sëriñ Tuubaa làqu waaye gëm giñ ko gëmoon ak topp gi buñ ko gisutul ba mu wóor leen ni tubaabee sànk nañ ko it mënut a wàññi ci ñoom dara ñoom foofu lañ tolloon. moo tax
bu Sëriñ Tuubaa dellusiwaatee ñu ne ah ndeke làquwul dañuy wax yokkut seen ngëm, ndax dafa am fu mu leen saxaloon, daa am fu ñu nekkoon. loolu am mbégte la leen di jural. waaye man li ma mën a waat li ma wax ne ku indi kamil ma waat ko mooy li tax sëriñ bi jaar loola fii mu la jaarloo fi mbooloo mi ko nangu ànd ak yow ñooñu ñoo war a sant. maanaam dëgg sant mooy yow nga bokk ci ñi nga xam ni bi sëriñ bi joxee ndigal ni nañ def nangam sa xol daa nangu nga dem def ko ànd ko mbégte dem delluwaat ci la nga nekk. loolu muy dëgg sant ndax lañ cay tegaat am na loo xam ne mënu ma koo ñàkk nettali. dafa am ko ma nettali gént ni ma te dafa am lu ma ko nettali tax mu wax ma ko ni ku ko nettali ni ko lu jiitu premier tour yi deuxième tour yi dañoo wax ni daa am ku leen wax ni nee na Serigne Saliou ko feeñ ne ko ndigal li Cheikh Béthio jëfe yim joxe ku ko jëfe da nga ci jëlee maxrajan mu dem mu jàll mu daal jëf yi jàll muy daa géntaat mu ni ko ku jëfe woon ndigal li da nga ci jëlee sahaadatu daara yi. xam nga loolu dafa kiimaane dafa am loo xam ni gis nga dëgg-dëgg secret bi mooy yow nga am li sëriñ bi bëgg te mu bëggoon mu am yow mu jël la utiliser la ngir mu am li sëriñ bi bañ mu am mu jël la jëfandikoo la ngir mu bañ a am. loolu kooku mooy ki mënut a fay sëriñ bi kooku loolu mënoo koo sant ba dab loola mënut a nekk ndax yàlla dane wa maa yaxlamu junuuda rabbika illa huwa. yàlla kenn xamul ay soldaaram ku dul moom. soldaar yàlla kuréelu yàlla soldaar yi muy jëfandikoo kenn xamul. yàlla loo gis lu ne mën na ko def na ko kii waaye gis nga fi mu ni li gën a kiimaane mooy am na loo xam ni soo ko waxee ci ay rajo am na loo xam day nuru tëkku déedéet waaye pas-pasu nit moo lay yóbbu. pas-pas moo lay yóbbu ak sa gëm-gëm ci mu wóor la ni ak lu mën a xew bis dana mës a ñëw yow da nga teg sa bët keneen kum doonoon dana teg bëtam ci ni moom de bu démb doon tey ndigal li nga joxe sax lay jëfe bis. ndax bari na ay wax xam nga kumpa dafa mat a teey lii yépp li ñu dal mooy ñàkk xam kumpa maanaam ñàkk jëfandikoo kumpa fi nii kumpa gis nga mboolem lu ma sa dal mooy li ma wax mboolem yàlla dani wa indahu mafatihul xayb laa yaxlamuhaa illaa hu. waaye kumpa dana am ñu ñuy wax ñoo xam ne dana xamal kumpa waaye kumpa xanaa xamoo xam kumpa moo gën a sonle. kumpa mooy nga xam loo xam ni day ñëw te mënoo koo fanq maanaam kumpa dafa wuute ak sañ-sañ. sañ-sañ sëriñ sa ci ay wàll xam nga sañ-sañ mooy daa am lu war a dal ci kaw nit ñi nga xam ni dana ñëw nga xam ni nangam bu ñu ko defee du am nga jëfandikoo sañ-sañ du am wala yaa xam teg nga leen ci dara wala tegoo leen ci dara. nga teg leen ci dara mooy nga reyloo leen ay ginaar wala rey leen i xar ñu rendi ko saraxe ko xam nga sëñ bi ma son na ko fay def jékki-jékki na kenn ku ne rendi ginaar togg ko saraxe bu ko neexee bañ la cay teg dara yenn ko téye ko te doo yëg daana wax ni te daaray got bi gaañi di donga yi mën a tooñeeg luq njurub donga jàpp mbaam yi séeréel si di dóor ak ray dafa yónnee ndaw ni leen nañ bàyyi jurub jàmbur gi ñuy alak tañ xam ni liñ leen def lépp sama kaw yaram wii lañ koy teg maanaam man mi maa koy yanu ab donga di ko ñaanal naa ko yàlla na nga fi yàgg te wér mu ne ko ñaan gi ngeen di ñaan ma yàgg fi te wér da ngeen di jëfi ndigal yi su ngeen ko jëfi wuddi ni ngeen ko bëggee mën naa bañ a amee noonu nga xam ne mi ngi ko tëroon foofu léegi-léegi mu ñëw yanu ko te du ci teg dara da koy bàyyi noonu waaye nag lii naroon dal ci réew mi yanu gi mu ko yanoo mooy jug gim la jugloo nga ànd ak sa mbooloo doxe niñ doxe ay gourdin jug coowal gourdin yi jug yaa jël na yet day dóoree booba la dóorekat yi bàyyi dem toog ndax bañ ku leen dóor fekk loolu moo taxoon yëf yi jug wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa nekk gourdin yi sax ci soldaar yi la woon soldaar yàlla yi dem toog mu jeex yàlla bi muy xeexloo yonent bi alayhi salaam ca Uhud ba gaa ñi gañe leen bañ mujj daw wane ginnaaw booba waa Badar malaaka yi wàccoon ahlu Badar booba ñu ngi yàlla lu tax wàccuñu Uhud
Badar la yàlla doo ko waxaat nii ni yonente bi maa la dig nag nga fayu ak fayu maa la ko dig danaa la fayul. Badar doog a ñëw yàlla fayul ko lañ ko defoon Uhud lu tax mu bàyyi Uhud jàll mu doog a fayu Badar Badar ñëw mu doog koo fayul te gaañe wàcc Badar dàq gaañi mooy malaaka yi ahlu Badar yi wàcc doon rey yiifar yi mënoon nañoo wàcc Uhud lu tax ay xare ñëw yonente bi alayhi salaam ni li ma gis de mooy ndam ak xare yooyu dem ba mujj tar mujj am nu mu demee te yàlla su ko neexoon du xareloo yonente bi te li mu bëggee am su ko neexoon mu xareloo ko te saa bu xaree gañe moo tax loolu day yàlla day nattu gëm yàlla daay yombul doonub jullit yombul dëgg jullit nga teg ca doonub murit wëlbati ko tegaat ci bëgg doonub cantaakoon loolu mënut a yomb gaañi moo tax yërmaane sax da cay feeñ ndax li lay xam ne yërmaane feeñ na ana ki yoroon réew mi ma ngay doxi soxlaam ba tala def ay congrès teewi congrès di wax naan day defaat lii ëllëg kii yor réew mi tala di tànn ay ministre ak di xool fa ko neex dem di am yu muy xalaat dara yënguwul ñii nga xam ni ci la ko yàlla jaarale ñu tala toog fii ci cant naan dañuy teew cant te bu laajoon deret yi soo boobaa dañ naan ñaataa ci faatu sëriñ bi moon na koo jaarale noonu fanq lële ba noppi fanqe ko dafa am lu ma sa xew ci daara yi daara yi tërbiye yi donga yi di neew yi dong yu bari di neew yi ja yu bari fàttaliku nañ ko di faatu yi metti sëriñ bi lam dëfalee te loolu sax du dëfal mooy daa mujj wax ko la am na ay ñetti jëwriñu daara yu mu toogal wax leen ko ni leen li ma ciy sant yàlla de mooy taamu gi ma taamu lu mu mën a doon taamu gi ma taamu maag samay ñooñ teg ma ko loolu day sant naa ko loolu la ko sant la tax lu mën a xew booba ci dong neewi googi daara yi rek la xewul jeneen daara xewul feneen mu ni loolu lay sant yàlla lu tax muy bu dee yàlla naroon a wàccee lu tax mu jekki-jekki féetale ko moom ak ay dongam ak sëriñ bi ni mu bëggee ab donga rawatina ay xale la doon dal xale yi gën a tuuti ci daara ji daanaka moo tax faaw ñuy xool settantalaat bu baax lan mooy ak ngëm ak lan mooy ak taalibe bi du xaatar ak coow lu bari wala ñu wax nga yóoxu àllu déedéet ci xol lay nekk gis nga àll lu mu def ci yow mën na koo dindi loo àllu wax mën ngaa àllu génn ci da ngay xëy rek génn ci waaye ngëm gu dëgg sa xol moo jafe ngëm gu nekk sa xol boo xam ne yow fii mu ni buñ la tëraloon paaka di la rendi mënut a wàññi ci sa ngëm dara loolu a jafe moo tax gaa yi nañ delloo si waat xel yi bu baax adduna ji ñu nekk ku yàlla nar a defal ku yàlla bëgg a fekkeloo ay mbir ku yàlla nar a defal fan wu gudd ak wér akuk tal yow la yàlla di fekkeloo li xew ëllëg waaye nag lu ciy mën a xew luy xew ëllëg nga yëg ni lii sa ndam la loolu mooy la gën a kiimaane loolu mooy la gën a mat a sant man wóor na ma ni sëriñ bi yow waaj gi nga naroon a waaj gi nga waaj di tukki ngir dem sëriñ bi ban intérêt la am wala ban mbir ana yow foo jaar ak sëriñ bi mbooloo mi fan lañ jaar ak sëriñ bi fu jar noppi gi nga naroon a noppi ci élection yi ni doo jàppale Ablaye Wade doo jàppale keneen yow sa yoon da ngay bàyyi noonu joxe woon ndigal lu tax ba rawatina ñu waxati nga ni élection yi du la fekk waaw waaj bay dem jënd bee ngir dem lan moo tax ci benn bis dox sa digganteeg dem sëriñ bi fomm loola tukki ba sëriñ bi dalay fomm la tukki bi ngir dugal la ci ëllëg luy juri coow lan luy tax ki la defal maxrajan defal la mbay yàlla defal la lu ne lan moo waral mbooloo mi tamit tekkaaral giñ tekkaaraloon kenn ku ne téye saw carte yaa xam ku bind jiwutoon boo jógee ku la neex wateel wala bu la neexee tëdd sa kër bañ a wati loolu lu tax yàlla sëriñ bi ban himma ban yitte la am ci fommuloo leen loola dugal leen ci leneen ba leneen soppiku man de li ma mën a waat mooy sa tukki boobee boo ca demoon bu la sëriñ bi bàyyi woon ba nga dem ci fa nga toll di digg ci réew mi lu la naqari loo xam ni doo bëgg lu dul faaw nga wàññi ko ñëw jéem koo saafara faaw nga jéem ci waaye dëggi secret bi mooy lu tax kenn nangu koo yenu xam nga dafa am loo xam ne nee naa mbirum baatin la lee daa am fu mu jëm gaa ñi nee nañ téye nañ ñu waroon a wax ba duñu wax
gaa yi ñu téyewoon nga rëcc ci ñu wax. moo tax boo nee sëriñ bee la defoo waxoo moo ne la defoo waxoo loo wax maa ko wax sëriñ bee wax sëriñ bi la kenn mënta téye mu jug wax. la ca tege mooy mbirum baatin bi ci tege mooy la tax sëriñ bi yow yaa wax ne ab jaamam nga yaa nangoo doon ab jaamam te loolu ñëpp nangoo wuñ ko noonu gaa ñi ab sëriñ lañ ko jàppi ñii mbokk ñii sëriñ waaye yow mi nangoo doon ab jaam cantaako ni ñoom nangoo lañoo doon ay jaamaati jaam ñoom ñooy gën a tegoo li gën a diis. dafa am loo xam ne boo xasee jaayante ni maa ko nangoo yenu man maa nangoo doon cantaakoon bi maa nangoo doon muñkat bi maay ki nga xam ne lu ma yor danaa ko joxe lu ñu ma digal ma defe ko ma jëfe ko nit ñi may diingat faaliwuma leen sama sëriñ du ma ko yemaleeg dara tey nag la yàlla yoon ba xam li nga doon wax ci sab sëriñ ndax gëm nga ko fi nga doon wax ne mooy sa tolluwaay ndax dëgg la ci yow. boo demee ba génn sa biir kër léeg-léeg boo duggee sa néeg da ngay tëju ngir waa kër gi danañ ne waa sawaay yëf yi nu mu demee boo génnee ci mbedd mi benn nga tekki sam njël denc ngir bañ a génn ñu raaxaloo ñu xàmmee la wala boo ko tekkee boo génnee ñu wokkante la foofu boo fa àggee nag ci ngay xam yow ana sa ngëm gi nga daa woote anamu fan la toll. loolu mooy dëgg-dëgg gëm gi moo jafe moo tax bi may tàmbali waxtaan wi ma ni yéen ñi teew ñi fi teew bi nga ñëwee kenn ku ne mbégte mi nga àndal ñëw joxe sa ëddee toog diglu cant gi doxee ni nga daa doxee loolu mooy dëgg-dëgg mbir mi. fii ku fi ñëw lu mel ni mooy li baaxoo am waaye yàlla mën naa dogal nag ku nekkoon ci biir yëf yi di ci doxee neneen wala sikki sàkk dugaloon la ci yàlla nag dana la fi jaar dimbali la sak sikki deñ waaye nag leneen mën naa xew. yàlla mën naa dogal it sikki joojee ak rëng-rëng yooyu amoon mu xamal la ni la man nag sama mbir ak li may joxe di ko séddale mënoo boole sikki noppi nag di ci am da ngay gëm ak li ja ngërëmul yàlla ak mbay yàlla ak yeneen da ngay gëm-gëm gu dëggu nag doo ko mën a jariñoo loolu waaye mënoo di indi ay sikki sàkk ak dugal sa benn tànk génn benn ba noppi di ko jariñoo. am na benn bis aw waxtaan mosoon naa ko wax aw waxtaanu Tuubaa nan ma koy misaal daan ni mbay yàlla geeg yooyu li tax nga jot ci daa am ab cercle boo xam ne bu ko bul génnee sa ngëm ci sëriñ bi bul génne sa pastéef ci sa pas-pas ci sëriñ bi ak sa pastéef saa yoo ko dëggalee ci sëriñ bi li sëriñ bi mayee lépp foofu la ko tër da ngay gëm dëggu di dox waaye ndegam nit nga munta nax rawatina yàlla boo bëggee génn fii xool nam la neex nga jëfandikoo ko te gëmoo dara sa pastéef agul lu dul léeg-léeg nga raaxaloo ci mbooloo mi léeg-léeg ñu wax nga tëb yuuxu loolu mu dul ak taalibe ak taalibe doxee pastéef ak taalibe pastéefu renam ak pastéefu déwénam bu déwénam pastéefu daaw dafa bu renam da ko war a ëpp pastéefu ren bu déwén da ko war a ëpp ndax boo nee tànk Sëriñ Tuubaa amul dellu ginnaaw lépp kanam lay jëm dafa war a feeñ ci yow waaye da cee bari loo xam ne doxin wi daa xaw a sooxe waaye am na ci loo xam ne ci wàllu xol la kenn ko ne fi sa xol nekk say jëf ak sa gëm foofu lay toll sa pastéef foofu lay feeñee ba ci ndigal yi ngay joxe da ciy feeñ dama ciy soññewaat bu baax xam nga lu tax fii mu ni dafa am loo xam ni boo joxee ndigal li doon lu jëm ci benn fan wala ndigal lu ñuy def ñetti fan wala ndigal lu ñuy def weer gars yi dañ koy song ca saase ak àll moo tax àll waree su ca dëkk ci sax pastéef moo war a dëkk ci xol waaye àll waru cee dëkk gars yi buñ ko songee ak àll day daal di jeex ndax ci benn bis la yem waaye ndigalul at wala ndigalul juróom benn weer wala ndigalul juróom ñaari weer foofu la jafe-jafe yi nekk premier weer wu njëkk wi àll ji day jug waaye bu jàllee pastéef ay des ay benn borom pastéef ñoo cay ànd dox danaa la ci jox misaal danaa ci joxe misaal mu leer Idriss Samb bu fekkee mi ngi fi dana ma dégg ba nga joxee ndigal ci kër googee ñu doon tabax Touba ci weer wu njëkk wa gaa yi dañ caa doxe pastéef waaye weeree ci topp ay benn ñoo ciy ànd ak moom muy las-lasee ak moom ba mujj mu dox la tax damay wax yàlla képp kër ga àgg na moom bu dee sanc nañ ko ba noppi yooyu yëpp la cay xew na waaye dafa am loo xam ni dañoo war a bàyyi boo dee waxtaan ak taalibe yi di raay dafa am loo xam ne yërmande la yow yërmande ngay doxee ku lu waaye def nga sant ko
lu waaye wax kii nga waaye ci biir taalibe yi seen bopp dañoo war di soññante li jëwriñ ñi daara yi war a wax ci biir daara yi buñ demee di ko wax mbokki taalibe yi te jëwriñ yi buñ dajee di ko soññante mooy nañ bàyyi naxante bi nañ bàyyi. dafa neewoon naa danañ dugg ci mbirum saayir, dafa am loo xam ne saayir la. mbooloo mi dajee woon ëttub Serigne Saliou boobee bu ñëpp wate woon ñoo gën a xam ni Ablaye Wade du am 34%. amuñuy këyit ñu ci bari dañoo sàggane seen këyit ñenn ñi ba nga ne bindu jiwuñu dañoo nekk ci seen yittey bopp. ñenn ñi biñ bindoo dañoo watewuñ fii lañuy toog nga wax bu ñu waxee jenn wax kenn ku nu yuuxu wala nga tàccu wala boo génnee am na ñoo xam ne attan nañoo génn. am na loo xam ne boo ci duggee yaa ci dugal sa bopp da ngay génn fekk ay jàmbur yoo xam ne gëmuñu sab sëriñ nga toog ak ñoom ni leen Ablaye Wade falu na ba noppi Sëriñ Béthio fal na ko kenn mënu ci dara te yow amoo carte barki Sëriñ Tuubaa am na amoo aw carte te boo demee yaay ëppi coow. dafa am loo xam ni mbirum saayir la ci pëstéef la ni mu feeñee ndigal moom boo ko bàyyiwuta murit bu bàyyiwuta oyofal ndigal murit bu bàyyiwuta oyofal ndigal boo ko bàyyiwul faw gàcceeg ñàkk jëfi ndigal di dal ci sa kaw. loolu moom jurul sax misal ndax boo laajee nii waaw keroog da ngaa laaj jëwriñ mbay gi ni ko ñaata daara laa am mun la juróomi téeméer yu teg 500 et quelque daara. waaw léegi 500 et quelque daara bi ci téeméer 530 waaw léegi nan nga mën a joxe ndigal loo xam ni ndigal li fukki million ak juróom moo ko war a matale téeméeri daara waa gars yi téeméeri daara par daara laa wax léeg-léeg nga dégg daara ñëw siyaare léeg-léeg nga dégg daara joo xam ni dañuy togg bernde nangam ñàkk ca fukki junni. waaw téeméeri daara bu doon weer wu ne bu ko nekk joxee fukki junni ñaata la du juróom million. téeméeri daara bu ko nekk joxe daara ju ne laa wax fukki junni buñ ko doon def par weer wu ne ñaata la. moo tax fi mu ni gaa ñi dafa am yu bari yoo xam ni wax ji daa bari te dañoo war a jëf dañoo war a waxante dëgg gaa ñi soññante organiser yëf yi teg ko ci yoon. ndax kenn ku ne jëwriñ loolu lay jariñ mbooloo ma nga àndal da ngay jiitu ci pëstéef ñu ànd ak yow ci pëstéef ba waaye bu sëriñ loo xam ne da nga koy jël rek di ko aj ci kaw yooyu yëf yi daa war a jaar ci yoon. gis nga mbooloo mu organise murid yi li ñu leen di xeexe mooy mbooloo mu organise mooy kuy diglu kenn bu leen defal nga def képp kuy xeex lislaam bëgg lislaam daanu yoonu murid ngay xeex. fi ni jàpp nañ ni lislaam yoonu murid ci des boo demee mag wala nga dem beneen dëkk lislaam jang fay fekk kenn ku ne sa lislaam yi bopp nga yor loola neex ngay def waxtu wala neex ngay julli bu la neexee bàyyi julli te gaa ñi boo nee lislaam dañ naan mooy jullee gu woor ak nangam. léegi yow boo demee ba cib dëkk bu waxtu boo nee dëkkub lislaam la bu waxtu woor jotee mënoo xàmmee ñi woor ak ñi wóorut. restaurant yi ni mu doon doxee lay doxe bu julli jotee jàkka ju dugg ñaari sàppe nga fay fekk te loolu lañ wax ni mooy lislaam. leneen loo dem asaka baytul maal léegi ñaata kenn ku ci ne sa asaka da nga koy téye xool say benn nga jox ko sa njaboot wala nga xool say mbokk yëla gën a kii ni ñoom laa koy dimbalee la taxoon yàlla tëral asaka gaa yi kenn joxeetul asaka ndax boo xoolee mu bari nga daw res yooyu yëpp ñu ni loolu mooy lislaam ba noppi. waaw léegi yow lislaam jooju nga ne da nga koy topp ci réew moomu fexe nañ ba lislaam ji nit ñi toppatuñ lislaam ji bu dee loolooy lislaam. yoonu murit moo fi dese lislaam ma wax leen yoonu murit ni mu desee lislaam lenn rek la mooy Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee liñ tuddee woon lislaam muy juróomi ponk yooyu lislaam yi moom bi mu ñëwee daa ñëw di ca dox ba yàgg mu ni yéen ñi ànd ak man àndeetuma ak yéen li ma ànd ak yéen mooy jëfee ndigal bàyyi tere. xanaa kon Sëriñ Tuubaa mii boroom lislaam moo jël lislaam moom moo xam lislaam moo xam na mu demee moom ma ko yàlla wax mooy dëgg-dëgg lislaam yaral say ñoñ ci yitte te bu leen yorate ci leneen ci ay njàng ak ay yeneen toppi téere jëfi ndigal bàyyi tere mooy lislaam dëgg lislaam mooy loolu. waaw jëfi ndigal bàyyi tere kan moo la war a ñëw jox la ndigal loo xam ne soo ko jëfee muy lislaam ci yow xam nga jëfi ndigal joxe ndigal yomb na waaye ndigal loo xam ne soo ko jëfee jëfe nga lislaam ndax ndigalal yàlla nga jëfe ndax la Sëriñ Tuubaa waxoon rabbi ashaabaka bil himmati ji
loolu fan la am. léegi yow bu fekkee sëriñ bi dala boole nga yëpp kenn ku ne xool yoon moom jaar ñu lislaam ay benn benn moo am kenn ku ne sa lislaam nga ci sa kër, yàlla jël dëgg-dëggi secret bi nga xam ni mooy bi Sëriñ Tuubaa waxoon ni samay ñooñ dama leen di yar ci yitte, lu ma leen digal la ñuy def, lu ma leen tere ñu bàyyi. ku ma ci ni jullil bu la neexee jullil ba dootoo bàyyi julli, bi set da ngaa war a julli téeméer rakk nga julli ko. ku ma ci ni bàyyil nga bàyyi, ku ma ci ni defal nangam nga def. loolu mooy dëgg-dëgg lislaam. bu ma nee la bàyyil nga dem bay, waaw nga dem ba yow Sëriñ Tuubaa boole la ak jëmm joo xam ni dafa laa wax ne dama mënoon na la topp ko, xam nga nee na la topp ko del jëfe ay ndigalam, def ko muy sa yitte, loolu doy na. mu wëlbatiku ni la topp gi nga ko topp sax rawatina mu doon sa yitte, bu def ko sa yitte waxuma la yitte ji waaye sama noflaay la, sama ndimbal la. nga demati ba yàgg mu jël ay yëf ay may yoo xam ne topp ko mooy tax nga am ko, boo ko toppul dootoo ko amati. kooku di la jox ndigal nga xam ne dëgg nga fu dëgër foo xam ni nit mënut a dëgg fu ko gën a dëgër. keneen koo gis da nga koy yërëm waaye doo ko ñëwee. loolu soo ko oyofalee yow yaay ko oyofal lislaam. boo ko oyofalee yaay oyofal dëgg-dëgg mbir mi. boo ko toppee yaay kawee ñëpp waaye boo ko oyofalee. moo tax gaañi nañuy waxtaanaat sëriñ bi jox na ko ndigal. waaw ndigal li jëfe nañ ko jeex na, waaye nag ci wàlluk saayir war nañoo xoolaat jëf yi bu baax. ndigal képp la. ku oyofal ndigalal Xelkom wala nga oyofal ndigal leneen ndigal lu ñu la jox noonee ngay oyofale leneen ndigal lu mën a doon. ndax kenn ko da nga naan gaa ñi mën nañ ko, gaa yi mën nañ ko wala bu gaa ñi demee du ma dem, bu gaa ñi demee mu mat. loolu dañ ko xam nga loo xam ne tey fukki taalibe yu am pëstéef mën nañ ko, te boo ko sëntee mbooloo mi xaw a am nuñ doxee ba yëf yi du kii, ñu ci baree bari dañuy tàbbi ci biir. moo tax yooyu ñu war ci delloo si xel nañ li feek nag ñi ngi jàpp ni mbooloo mi mat nañuy million, waaye lu waaye def kenn ku ne boo jugee da ngay jàpp ni boo génnee ci million bi du wàññi dara. li feek ñi ngi koy def saa yu ne lu mel nii la ñuy gis. taalibe yi nañ amaat faaw ñu delloo si waat positif bi tey bañ a oyofal ndigal yi te fonk ko bu baax. ndax buñ la joxee ndigal ñàkk jëfe ndigal ak yéex koo jëfe lii lay jariñ. li muy wàññi mooy ba sëriñ bi nee na ñëpp bindu, bu ñëpp bàyyi woon seen yitte dem bindu ji saw carte ki la binduloo koy sab sëriñ boo jotee carte yi war nga koo fonk nu gën a kawe loo mën a fonk ba mu wóor lu mu yàgg-yàgg du la rëcc. soo noppee leneen ndigal lu ñëw da ngay xam ni kon jëfe ko rek a ci des. waaye nii mu demee buñ ko xoolee mënoon naa bañ a demee noonu. moo tax nag gaa yi suñu yoon ci lenn li am solo mooy Sëriñ Saliou fi nekk moo la wax ni la yaay man may yow, jàpp ci yow mooy dëgg jàpp ci man. loolu sax na defaloo ko sa bopp, defoo ko sa bopp, mënoo ko dindiit ci sa bopp. gaa ñi lay topp mënuñu laa ñàkk topp, ndax nee na lim def ci yow bañ lay topp bu ko defoon ci garab dañ fay dëkk wër ko te kenn dootu fa jóge. kon kenn ku ne bàyyiwoo fi sa bopp. waaye nag ci biir topp googu nangu gi nga nangoo topp gi nga nangoo topp Serigne Touba ci ngay amee ngëneeli Serigne Touba. kon ngëneeli ci nangu gi nga ko amee. moo tax nañ bàyyiwaat yenn yi yëf yi dafa xaw a boo ko xoolee ba ci biir dafa bari ay yëf yu ci rax. moo tax ñu war a yeesal pëstéef yi bu baax di wàññi wax ji di doxee pëstéef jëf ji ëpp na jëf ji ëpp. di siyaare sëb sëriñ di joxe addiye am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu ngi siyaare ji sëriñ bi ndax dañuy raaxaloo ci mbooloo mi wala ab cantaakoon nga waaye daanaka yow say mbir moom taxul mu doxe noonu. dëgg mbir mi noonu lañ ko war a toppi. kenn ku ne ni nga fonkee sa teraangay adduna ba lu la koy may nga daw jëm ci na nga xam ne li gën a Sëriñ Tuubaa li mu waxoon ci addiye dafa leer. da ci indi ay garanti li mu wax ni day yokk lu tuuti day bari lu néew di barkeel lu bari def fu dara nekkul tekki. kon kooku ubbil na la buntu wërsëg ku bëgg am wërsëg demal joxe addiya. Sëriñ Tuubaa boo jurul wuti ñaan, jurul takki téere, jurul jàng luy mayee, jurul sangoo saafara. Sëriñ Tuubaa wan na la yoon wi joxe addiya wi joxe wërsëg. boo bëggee gudd fan bëgg amug wér da ngay topp Sëriñ Tuubaa. da ngay bañ a sànk sa dund. da ngay bañ a sànk saw ñaq saa boo ko defee ci Sëriñ Tuubaa saa boo dee ñaq ci Sëriñ Tuubaa ak wér la lay jural ak fan wu gudd. ndax yow koo xam nee na la boo toogee di ko waxtaane diir bi nga toog di ko waxtaane bénéfice la ci sa dund. bu la joxee ndigal nga jug di ko jëfee li fekk yaa nga ca bénéfice la ci sa dund.
malaayika yi nga xam ne ñooy bind ay safaan amuñu sañ-sañu bindalati la ab safaan li fekk yaa nga ci loolu li ñuy man mooy topp la loo bind ci loo def ci lu baax ñu bind waaye yow loolu muy dundu bénéfice gën a barkeel bu dee da ngay wut wërsëg wan na la teg na la ci yoon boo bëggee gudd fan gu wér teg na la ci yoon loolu dara da ko gën a garanti waaye loolu pas-pas moo koy maye ak sa gëm-gëm nañ kenn ku ne atteel sa bopp Sëriñ Tuubaa nee na kenn ku ne sa bopp doy na la avocat mën ngaa atteel sa bopp saa boo xoolee ci nit ayib ba di ko wax fekk na li nekk ci yow ci say ayib na la doy nee na nga yitteewoo say ayib ci ayibi jàmbur nañu bàyyi di lu ñu tonte ay ayib tey sellal xol yi def ci sëriñ bi kese nañu bàyyi di ñaawante njort bàyyi nañu mbokk taalibe yi nañuy wattandiku boo séenee fële tey boo séenoon fële góor ak jigéen gu taxaw nga ne ah kee de moom du nituk dara moom daal daanaka mbiram yëpp waaye yow ndax xam nga ci yow loo doon lu nekk sa xol ndax xam nga boo wéetee li nga ñëwee yow ci sa bopp kenn ku ne la ngay jëf ci sa biirum néeg wala la ngay def ci àll te yàlla xam ko sutural la jogg ci tànkam loolee bu ko yàlla génne woon boo génnee ci mbedd mi kenn du la xoolati moo tax nañuy rafetal xol yi ak taalibe da ngay njëkk a rafetal sa xol da ngay njëkk a dëggu am na loo xam ne ab sëriñ képp ko sañ ci ab taalibe sëriñ bu mat sëriñ képp ko sañ sëriñ bu mat sëriñ moo sañ ni ab taalibe jàkkaarloo moom ni ko defal nangam wala bul def nangam moo sañ a jàkkaarloo moom ni ko yow lii nga def nangam nga ci jublu yàlla nee na inna ba'da zanni ismun nit ki soit yow ko gisee njort ci moom njort lu ñaaw xamal ni bindal nañ la bàkkaar ci njort gi nga ko njort am na lenn ci ay njort yoo xam ne bàkkaar la moo tax fi mu nii li gën ab xol li fekk setaloo ko ak tarbiya ak tarxiya ak tasfiya weesuwul raxas sa xol ba dara du ci nekk lu dul sëriñ bi saa yoo demee bu sëriñ Tuubaa doo nga nekk ci yow yaay dëgg-dëgg murit ku bëgg a xam nag sa taalibe bi ak sa posté fan la toll del xool sa xol fan la toll ci nit ñi ci tooñ gi ngay tooñ sa borom ak tooñ gi ngay tooñ nit ñi nit yonente bi alayhi salaam nee na nit ñu bari waxuma ko ngir réen ndax ñun dañoo mucc ci sawara waaye dafa wax ni nit ñu bari la leen tàbbal sawara kañ tooñ ba tàbbi sawara kooku yëgul ni tooñ nañ ko da ngay tooñ koo xam ne yëgul ni tooñ na la tooñ nga tàbbi sawara am ci wax ji buñ ko muumulti nañ ci jàngat ni tooñ baaxul yàlla nee na sama jaam dana ma ñaari tooñ la am tooñ gi may tooñ sama digganteek moom su ma ko jéggaloo danaa ko jéggal su ma ko jéggalul mën naa koo jéggal waaye tooñ gi mu tooñ diggante moom ak moroomam ak koy jéggal wala bu ñëwee fii ëllëg yomal xiyaam ma fayonte kook ñoom te nit dana tàbbi àjjana nit dana mucc ci mbëggalum bàmmeel mën naa mucc ne waaye du tee yàlla ëllëg mën naa bañ a neenal jëf yooyu mën na koo fayante moo tax faaw ñu rafetaat xol yi rafet njort nañu wattandiku di yàqante ay der nañu wattandiku di waxante wax ju ñaaw nañu wat di njortante ay njort yu ñaaw muy góor muy jigéen nañu wattandiku jëwanti nañu wattandiku boo jàkkaarloog nit jox ko loxo sujootal ko sukk naa ko maa ngi lay siyaare te bu la wanee ginnaaw wax ju lu la neex nga teg ci dara yooyu yëpp di jikkoy murit loolu lépp loolu as gor su doonul ab jullit sax da ko war a wattandiku rawatina ab jullit rawatina murit waaye rawatina cantaakoon boo xam ne yow da nga ni am nga ngërëmal yàlla Serigne Saliou rek nga gëm nga gis ni Serigne Béthio mooy Serigne Saliou moo la jëlee fa nga nekk moo la yóbbu fa nga nekk moo la defar def ci yow jikko yu rafet da nga war a nekk cant mooy li gën a jafe mooy li gën a kawe ku mën a doon ab cantaakoon war ngaa mën a doon ab muñkatu tooñ moo tax nañu wattandiku loolu lépp loolu nag boo duggee ci biiru mbaay yàlla ba du la wàññi dara dafa am loo xam ni mën naa dawloo keneen ab xolu murit day rafet yooyu nag saa yoo demee ba oyofal ko mooy waral oyofal ndigal loolu rek la kon nañ delloo si waat yeesalaat postéef yi te jéem a yeesaat sëriñ Tuubaa sëriñ Abdoulaye nee woon na murit fu mu nekk doon fa kenn ak doon fa junni la yemale wax jooju mi ngi doog a feeñ ab cantaakoon fu mu dëkk moo xam quartier ba menn moom la fa ne yemale doon fa menn moom di daagu di dox wala mu doon fa junni ak junni morom mu nekk fa ak junni moromam képp koo xam ni bala ngaa mën a am pëstéef wéttiliku boo wéetee doo am pëstéef moo tax ngëm ci xol lay nekk da nga yemale wéet ak wéttiliku li dugal loolu ci sa xol mooy tax wéet ak wéttiliku nga ci yemale da ngay yemale tey bu sa ruut yemoon tey nga faatu nga xam ni faatu nga ci li nga gëm muy cant googu bu fekkee da nga doon dundaat téeméeri at nga xam ni ci nga dund loolu mooy pasu taalibe du rëcc benn saa su ne daa war a sax ci moom sax goo xam ni
buñ ne la woon pëkk-pëkk ne la tey ji ngay faat da ngaa alhamdulilah ndax wóor na ma ni ci bëgg sëriñ bi ak gëm ko ci lay faatu. noonu la ak taalibe bi war a doxe loolu nag ku ko doxee doo gàcceel sab sëriñ waaye li fekk mi ngi doxee nii sëriñ bi kenn mënu koo gàcceel waaye danañ gàccewu sëriñ bi mbiram daa sotti loolu la Sëriñ Tuubaa wax sama mbir sotti na da nga ciy jéem a lax-lax yi ngir bëgg koo sottal ba sa mbir sotti wala nga jéem ca di ko jéem a gàntul ba sa mbir gàntu nañu fexe bokk ci saa yu mbirum sëriñ bi sottee ñu xam ne ñun ñoo ko sottal loolu mooy li ci am solo ginnaaw bi ñu santee yàlla nag ci tànn gi sëriñ bi tànnal ñu boppam dugal ñu ci lii defee ko ni mu ko bëggee te bala ñoo xam dëgg-dëgg jublu ko ñu dem ab diir waaye am na ci lenn loo xam ne xamees na ko doy na sëkk waaye day bu ñu demee ba ëllëg réew mi rëccu lu tax nangam ak nangam yéen moom du ngeen ci bokk soo boobaa kenn du ci bokk ndax day fekk ni jëfe woon nañ digale wala ku ko jëfe woon doo ci bokk ku jaayanteeg Sëriñ Tuubaa nag lu mel nii bu xewee dara xewul yow xeexloo wuñ la joxuñ la jël si ne la demal dóorante ji lii xew nga bëgg xool mu bëgg indi ay nux ci sa gëm bay ba nga seetaat sa gëm te yeesalaat ko sëriñ bi ñu ngi siyaar bu baax jërëjëf Mbacke jërëjëf bokki taalibe yi